boo yëkkatee yéen les jokers yéen lay waxal ñëw leen ci ligne de départ bi avec discipline ñi nga xam ne pare wuñu waaw mooy njëgën kuy joxe départ waaw bu ndaway joxe mais ana ñi rek le mbaam yi na mbaam yi rang nañu rang ba jekk war leen kuy départ da ngay war de lu leer laa leen wax waa mais njëgën waay coy mbaam waaye nag yàlla ko binde noonu maa la ko wax bu nu départ rek mu jeex de bu ndaw waaw course bi déy nañ ma ne ma le PDG de Thiès Prestige lañ ko tudde Mbay muy Pape Doumbia waaye nag kii joxe départ bi mooy jigéen sërëm la te jigéenu loolu kenn dootu ko natable jigéenu Sanoxo la wallahi Sanoxo yëkkatil say loxo Sanoxo loolu daal jar na pooj aca yëngul ma gis aca nee na moo yóbbu yaayam màkk départ de la première course Mbay voilà jekk na drapeau bi daanu na bu ndaw production Bougouma Gueye moo ko joxe voilà defe naa suñu juge yi ñoom ñëpp ils sont à pied d'œuvre pour mën a def jugement bu baax attention da ngeen di wër waa ku warul dinañ la éliminer képp ku warul dinañ la éliminer ñii départ ñu Mbay attention c'est l'arrivée Mbay lañ dugg hop ñaari xale yaa ngi nii de laa ilaha ñu ngay làbbali ñu ngi ci ñaar ñaa ngi dëkkante kuy raw attention laa ilaha illallah xale ba waaw numéro mi ngi nii indi ko moo raw de na ñëw xëtt leen ko wallaay moo raw Mbay xale bi raw na xale bu ndaw la mbaam mi mu war nag dafa xaw a ñuul wallaay daw na xel yu neex walla xale de déet kii rawul acca yow noo tudd Mohamadou Ndione sa mbaam mu tudd Ndeye Marème Tall la tudd waaw ma ni Numéro 13 mooy premier. Adama Diop la Mbam ci moom Ablaye Diop. Numéro 11 20 Taf Mbaye numéro 20 Moussa Ka mooy jokke bi Mbam na mën nga dëgg sampaate te xam naa ni président Ousmane wax nga dëgg bii waaye nag Baba dama bànneexlu waaye nag yow na Baba yow Mbacké deuxième édition boo xam mu ngi koy def fii ci Ndiaw Macodou Diop ñuy gërëm ci loolu ki nga xam ne mooy président Ndiaw Macodou Diop nga xam mooy directeur bi ñu koy gërëm baax a baax waaye Papa Ndiaye dégg naa waaye xoolal doon bi ndeysaan gis ngeen de xoolal doon baa ngi nii de mi ngi naaw mi ngi filmé de mbaa mi dañ leen di télé jiite te caméra la boo xam ni c'est télécommandé fi mu toll ki ko yor boo deful ndànk mi ngi ci ginnaaw wala mi ngi ci kaw tribune bi drone nag xam nga caméra espion la Pape Amadou fi mu toll képp ku nekk ci course bi rek rayon bi nga xam ni moom la drone biy jël daf lay jëlaale donc innovation la boo xam ni wax dëgg yàlla man de gisaguma ci course facile Baba ñëwal lii
ñëwal Aïcha percussionniste Aïcha ki nga xam ni moo ko dirigé di doom ci Ajaratu Ndeye Seck ci 27 yi nga xam ne ñoo war a compétir le 4 et non partant le 4 waa Papa Sirou dégg nga pii li mu la wax donc joxe drapeau ak sori la rek. Monsieur le maire Papa Sirou Diop de l'hôtel de commune de Thiès Nord. Monsieur le maire laata ngay joxe indi leen drapeau bi papi amal ñu sa t-shirt monsieur le maire joxe départ mu ngoog. monsieur le maire yëkkati drapeau bi. Aïcha monsieur le maire yëkkati drapeau bi. Aïcha numéro 26 waaw ñu ngi woon course boo xam ne mu doon ñaareelu course bi xam nga première course bi daw nañ ko ba ñu joxe woon résultat yi ñaareelu course bi ñu daw ko léegi ci distance su 160 mètres boo xam ne aller retour lay doon ñu defee ko kii njibal borom njaw ma ko Diop muy course boo xam ne nag bu neexoon la parce que gis nañ ne mbaam yi nga xam ne ñoo ko daw war nañoo toll ci ñaar fukki mbaam ak ñett gannaaw bi nga xam ne kenn moo absenté ci ñoom c'est le numéro 4 ñu gën koo xam ci ki nga xam ne mooy Bala Ndiaye moom moo dawul tey ci li nga xam ne mooy waaye nag tey nee nañu fi mu nekk résultat provisoire yi moom la ñuy xaar ki nga xam ne moo yore résultat boobu di DJP Pam Medoune moom la ñuy xaar ci loolu waaye dégg nañu fi mu nekk ci waxam muy jox sant yàlla wala Idrissa Seck wala Mbam mi nga xam ne mooy liste numéro 16 waaye comme que résultat provisoire la lu ñuy xaar mooy xaar ba nga xam ne ki nga xam ne mooy juge d'arrivée bi wax na li nga xam ne mooy ne ndax juge de ligne yi am nañu ñenn ñoo xam ne dañ na ñooñu waru
wóoruñu ñooñu wóoru nag bokkuñu ci yëf yi moo tax dañuy xaar li nga xam ne mooy résultat provisoire bi. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni ñaareelu course bi gis ngeen ni mu tëddee ci arrivée bi nag am nañu numéro 16 mooy sant yàlla Ndiku Seck mooy jockey bi Mbam mi nag mi ngi dëkk kër Massaly Dieye numéro 2 c'est le numéro 12 muy Saloum Saloum Cheikh Gueye mooy jockey bi Mbam mi ngi dëkk Darou Salam numéro 3 nag Mbam mi ñu tuddee Macky Sall moo tax man damaa bëggoon a déposer recours ndax Macky Sall du raw di jël 3 p rek moo jël 3 nag jockey bi mi ngi tudd Amadou Bari Mbam mi ngi dëkk kër Amadou waaye nag man bu doon man damay déposer recours. jaajëf.